mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Khalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa bëgg nekk tànki jàmm tànki siyaar tànki nemmeeku tànki mottali yéene jum am ci réew mi nekkatul kuñ fi présenté ndax boo ne Khalifa Ababacar Sall kenn dootu ko laajte ndax lan ndax xam état ak yarga ak dalga ak teega man maa dégg kilifa yi di ko témoigner loolu man doomam laa waaye dama ko dégg kilifa yi di témoigner ak dalam ak yaram ak xam-xamu état am kon yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci réew mi moo am nag loo xam ne nii moo ñu tax a jóg ginnaaw buñ siyaaree ba noppi dañoo bëgg ñu ñaanal ko ngeen ñaanal ko ci élection présidentielle yi ñu jëm muy 25 février 2024 yàlla fal ko ci bopp réew mi mu nekk président de la République du Sénégal. kaddu yi du gudd am na ñu ko moom waaye dama doon tijji rek ñu jox kon kaddu gi Aliou Ka le coordonnateur départemental merci. Khalifa bi mu jógee Kaffrine tey kër gi la njëkk a ñëw parce que ñun tey bu ñuy wax xalif si Odar taw moo fi njëkk loolu moo tax bi ñu waxtaanee ñun si département Malem Odar ñu ne tawal yi njëkk moo tax ñu indi fi Khalifa nii jaarul fenn directement tawal la ñëw ngir li kii wax Khalifa dafa nekk candidat bëgg a jiite réew mi ñu bëgg a sàkku ñaan waaw bëgg a sàkku ñaan bëgg a mottali yéene doxale mbokk ñu ko doon dégg ñu naan Khalifa mu ngi nii waaw xam naa dañoo bëgg continuer ci yoon bi fii ba Paafa loolu moo tax bu ñu paree fii rek ngeen defal ñu ñaan ñu continuer yoon bi waaw ñëw bi daal sëñ bi dañoo ñëw pour nga defal ñu ñaan yu sama maam Alaaji Moon Jama defaloon Senghor moom lañ bëgg nga defal ko Khalifa Sall moom tam mu falu waaw ak délégation bi mu àndal yëpp waaw. mën a doon di am mbégte bu baax ci ñëw fii lu ci bëri jarul dellu nit ñi wax nañ ko man allié la waaye membre secrétariat exécutif national la ci LD Debout nekkit ku xam ne région bi man la ko LD Debout dëkk dénk waaye en même temps maa nekk tamit coordonnateur départemental bu département Malem Odar lu ci bëri jarul dellu Khalifa fii de ñun ñëpp nangu nañ ne place ñaanukaay la ndey la ci tund wi xam nañ tamit parce que fi lañ dëkk xam nañ ne képp ku mos a falu ci réew mi ñëw nga fii kon suñ ñëw gi fii loolu ci lu ko undu la gannaaw bu ñëwee siyaare la yàgg say bokk ak tund wi dañu ànd ak Khalifa Ababacar Sall di ñaan ngeen jàppale ko ci saahir ak baatin waaye di ñaan ngeen ñaanal ñu bépp ñaan bu fi mos a nangoo ci ku ñaanal nga jël réew mi Khalifa jël ko ñun nag suñ parti bi ñu bokk ku ñu xam ne duñ doxantu duñ waxantu waaye duñ tànnantu suñ tànn Khalifa Ababacar Sall dañ ko càmbar xool ko segg ko ba mu war a nekk ñu door ko tànn am na ñu ko jam nangu natt nekk taalibe nangoo liggéey am kersa xam xorma dëkk ci réew mi gore loolu lañ tànn pour ànd ak yow ñi nekk ñu xam ne su ma waxee loolu war na am firnde parce que ñaari mandat yi fi nekk yëpp ñu ne yow ñu jàpp naa ne 2000 ba léegi da ngay opposé ñun tamit presque ci loolu lañ nekk loolu ku amul gëm-gëm wala amoo looy xool ci nit doo ko def kon wax ji jaru guddal waa tawa ñu ngi leen di ñaan Khalifa Ababacar Sall yàlla jox ko réew mi parce que su boobaa jooy yu bëri dina sens xam na li ci mbay mi xam na liy waree fa commissaire yi xam na jafe-jafe yi ci réew mi te lim ci jotoon xam moo tax mu jógaat defaat tournée pour gën a yokkaat ci xam-xam boobu kon kii buñ ko tànnee duñu rus duñu am gàcc ñu ngi leen di siyaar di leen balwaq di leen baaraq waaye di leen présenté ku xam ne ànd naa ak moom muy sama rak muy Baara Ndaw nga xam ne moom tamit responsable la ci LD Debout nekk fële ca Malem Odar maa ngi moom ñoo ànd sax ci délégation bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. su ñuy wax ak kilifa dafa am nu ñuy melee ak moom moo tax may jéggalu ci taxaw bi di la nuyu gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ni bëgg nañu trop tey ñëw fii maa ngi wax léegi suñu waajur suñu kilifa seen doom yi nga xam ne ñoo nekk ci fii soqeekoo fi te bokkoon ak ñoom i activité ñooñu kenn ki moo ma yar muy Ahmed Saloum Boy Ahmed Saloum membre encadrement jeunesse socialiste la woon te ba muy nekk député bu njëkk comme jeune la ko nekkee woon ba muy amaat beneen mandat ki ci des di Ousmane Ka Ousmane Ka nag moom c'est vrai moom a mag tuuti mais ñoo bokkoon directoire national
mu jiite woon Sine Saalum gàmmu Kaolack gi musuma ko rate ba léegi dañuy jokkoo bi ma nee ma fii la dëkk ma gën a kontaan sant yàlla parce que muy Ousmane muy Ahmed yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana dañ nekk ñoo xam ni ñu jege woon na njaboot gi doonoon suñu bos bon nag ñëw fi tey mbégte la ak bànneex sëriñ bi ñu lay nuyu di la ziar di la wàccoo sa wàccuwaay ànd ak nag kii sa ndeyjoor mooy Pape Madiop Diop mooy maire Grand Yoff moom mooy sam patron moom macha allah xale la mais koo xam ni la dëgg yàlla ñoo bokk liggéey bi daal te mu jiitu ci ki ci des nag suñu rakk la mais moom it yàlla da ko am lu mu ko may te wax dëgg yàlla lépp lu ñuy def rek mu jiitu ca te kenn mënu ko dañ koy nëbb nag moo tax mais ku baax la wax dëgg yàlla ku baax la waa kër sëñ Touba la doon koo xam ni macha allah féete nañu fu rëy ki ci tegu ki xam ngeen ko Modou Ndiogu fii la dëkk bon ñi ci des ana ki gis naa fi Bokar no ana imam Bokar voilà imam Bokar bi moom imam la oustaz la mi ngi diplômé université Al Azhar bu Caire bu Égypte foofu la waaw moom kii la imam la mais gis nga imam buy politique la mais wax dëgg yàlla am na lu ko yàlla may ana Aminata Diallo Aminata nga ne la toog voilà ma ngoog Aminata moom suma doom la ancien député Alfousseyni Sy doomu Kaolack la moom moo jiite élève taxaw yi ak suñu jarbaat yeeg suñu rakk ñoom baaba ak tout le monde ñoom la ñu àndal ñëw fii nag seet si wayjur seet si kilifa mais ñëw seet si suñu mbokk ak suñu sëriñ parce que waa kër Jebel Ka sëñ Jebel suñuy kilifa lañ leen def ñu dooni wayjur ñu daan dem di ziar seq ak ñoom lu bëree bari su ñëwee fii tey ci fi nga xam ne ñu ni fa la soqe koo dem Kaolack dañuy sant yàlla parce que moo nekkoon fële moo nekk fii donc sëñ bi ñu ngi lay gërëm ci ni nga ñu teeroo di gërëm sa njaboot gi yëpp wax dëgg yàlla teewaay bi rafet na kontaan nañ ci lool yàlla na leen yàlla fay mais nag ku leen xam ne nii ngeen mel da ngeen doon li ngeen doon xam li ngeen doon mat ko mën ko macha allah donc lii donc moo fi mën ne mënul doome neneen kii li mu wax daam baal ma li mu wax dëgg la sëriñ bi dama koy wax léegi ma ne ko seen kilifa bàcc li moom sama mag la sama jàngal na ma sax université mais léegi dafa mel ni ay morom lañu moo tax ñii nag dañu doon nit ñu dëggu nit ñu wóor lañu am gëm-gëm luñ dugg rek dañ ko natt moo tax daam merci beaucoup d'être là avec tous les camarades waajur wi suñu sëriñ tànk yi moom tànku taalibe la tànku mbokk la mbokk ak taalibe yu ñëw seet si seen kilifa seet si seen waajur pour nuyoo pour ziar parce que su dul woon daraat même su dul woon élection suñ duggee fii daa ñëw nuyoo si ziar si parce que mooy li war nuyoo parce que suñu kilifa nga suñu waajur nga ziar si parce que li fi am la li fi yàlla def te képp ku bëgg lu baax war nga fi aw ñëw parce que nuyoo boog ziar bi da ngay màggal ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñoo ŋànk fii ñoo fi nekkal li ñu gëm ñun ñëpp muy yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ku leen xam leen ci loolu même soo ci boolewul siraatal mustaqim bi ak salaatu bi ñu bokk defe naa ni ñëpp xam nañu lool donc ñëw nuyoo ziar di leen ñaanal parce que sëriñ si fi ñu féete réew mi léegi ñu bari dañ defa ni askan wi da leen oyofal dañu xamul parce que puccu société bi ndëgër laayu société bi yéel na moo tax yàlla na leen yàlla di leen fi bàyyi gën leen suturaal gën leen dëgëral parce que dama naan ñun politique yi saa yu neexee ñu fàtte sëriñ si di leen xarab
saa yu méttee rek ñu ne lu tax sëriñ si waxuñu ak daw ñëw te ku ci am soxla fii ngay jëkk a ñëw donc dooleel leen fonk leen dëgëral leen mooy dëgëral askan wi ak société bi man loolu laa gëm c'est pas parce que doomi daara laa que ma gëm loolu mais même comme politique li ma gëm mooy suñu bëggee réew mi nekk ci jàmm dëgg réew mi gën a taxaw réew mi gën a teey gën a tekkaaral dinañ leen dooleel parce que yéen nag fii Sénégal dañuy am chance réewu aji gëm la muy catholique bi muy jullit bi ñëpp yàlla lañ gëm te loolu dafa am solo yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy yaakaar ci boor boobu lu ñu leen dooleel rek dooleel nañu unité réew mi dooleel nañu askan en tout cas yàlla na leen fi yàlla bàyyi yàlla suturaal leen may leen wér ak wérle ngeen jiituñu ba ca kanam ah wax yëglu bi nag mooy lii ñu dëgmal muy mbirum àdduna te damay wax ni yéen ci zaahir rek ci baatin da ngeen bokk kenn boolewu leen et seen place nag lañ leen war jox parce que soo nee damay ñëw wut si réew wala jéem a liggéeyal réew mi parce que jiite réew moom amul fenn yàlla doo ngay njiit li ci des day able rek nag saa yu ko neexee nangu nguur c'est le seul domaine exclusif yàlla mais soo nee dama bëgg a liggéey ak askan wi liggéeyal askan wi ak ngir askan wi kooku mën nañ dañ war ñëw ci yéen ñi nga xam ne su gaa yi jàqee fii la ñuy ñëw suñu tiitee fii lay ñëw su neexee nag ñu fàtte leen mais saa yu mettee rek gaa yi xam ne sëriñ saa ngi fi donc ñëw yëg leen ni dañu bëgg a liggéeyal askan wi parce que nag li ñëpp nangu mooy réew mi yàlla baaxee na ko lu bari mais nit ñi sonn nañ nañu loo dama dugg léegi ci kër gi ma fekk ndaw si di witt gerteem soo génnee taatu gerte nga xool nombre doom ya fa ne da ngay xaw mer parce que ak li ci nit ñi di sonn ak li nit ci def effort mais parce que joxuñu leen jiw yu baax parce que engrais bi teelul ñëw parce que jàppale wuñ leen lee du looloo taxoon nit ñi di dem c'est-à-dire que lee man kee ma gis ak la mu sonne soo moytul ngooñ dong lay am donc defaraat réew mi foofu lay doore fexe ba ñi nga xam ne ñooy réew mi dëggantaan war ko dundal war ko dëgëral war ko dooleel muy am bay beeg loolu delloo si ko dafa normal ñun loolu lañ gëm en tant que sëtu Senghor ak ndonok Senghor delloowaat mbay delloowaat nit ñi ci la nga xam ne moo war da ngeen di wax bay dunde mais bayatu leen dunde da ngeen doon wax bay dunde normalement dundatu leen mais mënul leen sax dundal parce que normalement mbay mi mooy dundal donc da ngeen waroon di wax bay dunde ak dundal mais dundatu leen te dundalu leen donc ñun ñëpp ñu war seetaat suñu bopp pour foofu ñu xam ni am na lu ñu war defaraat du lu ñuy rattraper lu ñuy defaraat la parce que suñu bëggee réew mi moom boppam mënal boppam il faut ñu delloo mbay mi fa mu nekkoon ak yeneen soo duggee xale yi ñu bari jànguñu da ngay xool dëkk yi du ñu am collège du ñu am lycée mais ñi ci jàng ba am diplôme en tout cas fi ma aw yëpp dañ naan man am naa baccalauréat am naa licence maa ngi ci dawal Jakarta wala defuma dara wala ma c'est-à-dire bu njëkk sax da nga daan jàng boog def ci yaakaar ni dañ la ubbil dara xam nga ñii soo leen waxee loolu dañuy découragé dañ naan bon lu jaral jàng ba sonn parce que su fekkee da ngay jàng ba sonn te amoo débouché mais c'est pas donné pour ngeen découragé il faut ngeen jàng par force parce que nag réew mi daañ ko soppi jàng dafay mooy joxe xam-xam mën-mën nag formation la parce que am diplôme baax na mais am diplôme bu la mën tax nga liggéey looloo am solo donc il faudra que ñu compléter ko mais sëriñ bi daal li ñu gëm mooy jikko yi baax na defaraat ko ànd gi def baax na ñu defaraat ko toogin beeg melokaan bi baax na ñu defaraat ko parce que réew mi léegi mi ngi nuroog lu kenn xamul looloo waral suñuy tànk suñu wayjur ñu yaakaar ni ñun ñi wéeroo ci njàngatu Senghor liggéey ak Abdou Diouf am expérience su liggéey ak nit ñi ci suuf war nañu mën nag
juróomi at yi ñu ñëw delloo si waat réew mi à l'endroit parce que dafa niroog à l'envers lay doxe man réew mu mel nii mënul fulaal mbay mënul jiital mbay mënuma xaw ma lan lañ bëgg ñun man loolu laa gëm donc delloo si waat mbay mi ba ngeen di dundee di dundal loolu mooy li war dundal loolu tant que atteindre luñ ko te réewu Europe yi ñuy toppandoo loolu dañ ko réglé Chine nag foo mënta dem dañuy bay dunde bay dundal ceeb bi ñuy importer fu muy jóge ci ay baykat soo demee ba soble sax da nga koy importer soble nga xam ni fii bët Sénégal légumes yam fa daan def ñun ñoo doon exporter Europe léegi même soble ak pompiteer dañ koy importer te fii ba póotu ku ko bay mu génn yéen seen ñii ku fi bay génn ndox mi ak suuf si yooyu yëpp la ñu wax réew mi daal way jur wi dañu fas yéene ci li ñu suñu yàlla mottalee suñu yéene pour ñu liggéeyal askan wi dañ bëgg a delloo si yëf ka na mu ware tali lampe dispensaire école sooy dugg ci dugg yi da ngay rus juróom fukki at ak ñeent ci indépendance munoo am dëkk bu am lampe munoo am dëkk yu am dispensaire xale yi seen jànge matul vraiment tu te dis mais lu mu jëriñ mais li ñuy sant yàlla mooy état bi réew mi am na lu mu war defale lu mu mën defale loolu boppam soo amee or am gaz am pétrole am zircon am diamant am phosphate mais wax dëgg yàlla deselatu la dara li ci des ñun ñoo war góorgóorlu moo tax may daaneele sëriñ bi di ñaan nga ñaanal ñu ngir suñu bëgg ak yéene yàlla mottali ko en tout cas su ko yàlla defee te ñu ngi am yaqiin ni dana ko def daañu dooleel askan wi daañu liggéeyal diine ji ak kër gi daañu liggéeyal askan wi ba ku nekk gis sa bopp ci réew mi parce que nag ñun ñoo ko bokk maa ngi gis day gërëm di la sant ka di gërëm way jur yëpp di jéggalu nag wax ji gudd na mais dama bëggoon expliquer rek jërëjëf ndax wolof njaay nee na tànk fu mu dem xolo ko fa jiitu tànk du dem fu xol demul kon dikk gi moo ñu yëgal yëg-yëg bi fa tabaarakallaa suma doom jee di Aliou Ka biig la ma woo wax ma ko nit it nag benn yoon lañ koy xam yow xam nañ la ci li nga jàllale ci sa carrière politique ne nit ku wóor nga nit ku gëm nga li nga xam ne nii moom ngay def duut politicien mooy sa mbir loolu nit ñi xamal nañ la ko fa tabaarakal loolu sax moo la génne ci lu bëri ci lu la ay noon defaloon wala ay ndëgg sërëx maanaam sëg wóor ak fi la nit ñi teg moo la fa génne fa tabaarakallaa kon yow boo jógee ne da nga soxla Sénégal nit ñi war nañ lay bàyyi xel ñaareel bi mooy fii nga dikk ñun ñi ngi fekk de duñ dara ay simple jaam lañ yoo xam ne amuñu benn maturité ci ne ñun daañ mën nañuy ñaanal nit mu am dara waaye nag yàlla def na ci mbaar mii di mbaaram alaaji mon jama mii Senghor fii la futti woon bu bëm mi ñi bindal ko fi ismulaayu axsam alaaji mon jama bindal ko ni ko téenal mu téen jant bi mu ne ko jant bee ku ko mënul dara du la mënal dara da nga falu fii la ko futti bindal ko ismulaayu axsam ci gannaaw gi ne ko faaw nga nekk président ne ko nag lenn rek laa bëgg mu ne ko boo faloo man ndox laa bëgg parce que ndox daf ma të amuma ndox parce que tawa dañ sonnoon jam-jam lañ daan rootee ji amuñu teen yi yëpp buñ ko bënnee amul ndox Senghor ne ko bu soobee yàlla danaa la may teen mu ne ko man nag dafa am teen boo xam ne yàlla daf ma ko wan man yàlla daf ma wan teen boo xam ne ndox mi ci kaw laay jógee Senghor ne ko loolu forage la mu ne ko bu ma faloo danaa la may forage Senghor catholique la nitu parole la lu mu wax da koy def maanaam promesse campagne yi nga xam ne moom la ñuy def nit ñi ba nit ñi wóolu nit ñi fal leen buñ paree sànni leen fa lee dem loolu moom début Sénégal loolu dugutoon politique bi moo di
li nga xam ne moo di sa programme campagne nga wan ko nit ñi présenté leen ko boo paree ca loola ngay dox lettre par lettre fekk ba muy jeexee. américains yi boo demee noonu la ñu benn président sañu ko wane sa programme campagne ba population bi gis ko xam ko wateel la ci base boobu nga pare ne ko fa ñukk benn ku ko président bu ko def wàcc. Senghor may Alaaji Mon Jama forage 1974 la ñu implanté forage su Malem Hodar bii Alaaji Mon Jama ko moom ci Malem Hodar moo di premier forage ci tund wi yëpp moo fi premier forage te loolu ñaan tabarkalla moo ko fi indi woon mboolem ku di politique see ci Sénégal gii nag dikk nga fii toog nga ci mbaar mi ñaan la ko ci mbaar mi ku fi mos a nekk politique wala nga mos fee takk ndomb ak tànk kon fa tabarakalla bu la fi yàlla indi dañuy jàpp rek ne foofa insha allahu fa ngay jaar te maam Alaaji Mon Jama moo daan wax ne fii ku fi tilimee yàlla dana la jox saabu boo fóotee te ku yàlla ndar dafa sa aajo doo fi teg sa tànk te yàlla mayoon na ko ijaaba lu mu ñaan yàlla def ko ñun nag ay kerkeraan lañ ay sët lañ yoo xam ne yàlla kanaa daf ñuy xéegee ca baaxuk maam ya waaye ñun boobu capacité fa tabarakallah nekkut ñun waaye nag ñi ngay yaakaar yàlla tey jaamu yàlla kon ñi ngi lay ñaanal yàlla barke Alaaji Mon Jama barke mbaar mi yenn la yàlla def président de la république fa tabarakallah li nga leeral doy na sëkk ci ku jàng xam ni réew di doxee xam na ne yow fa tabarakallah bàyyi nga xel réew mi te xam nga boo jëlee réew mi fi ngay jaar pour réew mi baax ndax africain réew mu mën a doon Europe sax ak Amérique fu mën a doon bépp réew mu bàyyi mbay gannaaw doo dem mukk ndax nit ñi balaa population bi ngay reggal seen biir yi doog leen a mën a wax luñ dégg waaye bu ñu xiifee duñu xam dootuñu man am benn taxawaay dootuñu ko am moo tax Lénine wala Karl Marx moo daan wax moom mi yore woon politique communiste moo daan wax jawweex kal ba ka yat bax ka xiifalal sa xaj mu topp la kooku politique bu bon la fexe ba population bi nekk ci souffrance kenn dootu tal kenn ka xam-xam dootu tal xam-xamam ki am man dootu tal man-manam borom kàttan ñëpp benn soxla la ñu am nu ñuy def ba lekk nu ñuy def ba naan kooku bu la neexee ngay burdi bu muy ku lay foole kenn du la foole mais nag population bi boo lay taxawoo nañu war a taxaw ba kenn ku ne yëg boppam ci réew mi li nga wax ku jàng lala sa diplôme may nga am ko ci réew mi ku mbay lala sa mbay may léegi lañ ko doon wax fee ñi yend woon ci suñu mbay mi ngay xool li ñuy daj ci mbay mi gerte yaa koy utal sa bopp engrais yaa koy utal sa bopp matériel yi ngay bàyyi yaa koy utal sa bopp dépense bi ngay dépassé ci nawet bi yëpp ba mu pare ko xam ne bayutoon waajutoon a bay jógee ko fële ba ngay bay mu nekkoon ci ay kilomètres seeram génn dikk ne moo laay fixeel prix bi ngay jaayee sa gerte par la force bëgg laay takk ne doo ko jaay keneen kanaa bon ana liberté ana citoyenneté bi nga xam ne moom la ñuy woote ana droit bi nit am ci alalam nu ko neex mu def ko bon loolu bon ay contrainte la yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund baykat yaa ngi koy dund marginalisation bu bon lañu marginalisé ñun les paysans ndax ngay bay ba pare bay na waaye di tëbee fële rek wala benn groupe boo xam ne 25 personnes lañ wala 100 personnes lañ wala 300 personnes yi yore seen usine dégg nga dëgg seen tànk ci li Sénégalais yi bay ne par la force lii lañ koy jaay jëndee loolu nag bon ku mel ni yow boo amee xel moomu daañu am yaakaar ne yow am nga yërmande te xam nga fi ngay jaar mbir yi ba mu baax kon yenn la yàlla dimbale ñi bañ a gàttal suñu xol sedd na ci ñëw gi yenn yàlla fal la moom mi nga xam ne moom nguur tu'til mulka man tasaaw wa tanzi'ul mulka mimman tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tusillu man tasaa bi yadikal xayr lépp ci loxoom la ne yenn la ko defal te defal ñu ko ñun nag wax dëgg yàlla sëriñ fa sonn ñun nag sëriñ lañ 100% aslan lu ëpp 700 yoo xam ne ñun suñuy maam ay sëriñ lañ suñu odor gii parce que mu ngi bëgg a mat 800 odor gii ku fi
fi mos a toog rek waliyu kaamil nga dañ lay dikkal ngay ñaan muy nangu suñu destination yëpp sëriñ lañ kon am nañ droit ne sëriñ lañ 100%. kon suñu métier ak suñu place ci politique mooy ñaan ak nag ku ñu wan lu dal suñ xel ñi xam yaakaar ci yow man lay jàppale nag yan la ci yàlla boole. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. nañ def wax alhamdulilahi rabbil alamin ñetti yoon ndax la kii wax moo di Senghor yàlla kan moo di joxe waaye balaay jox nga yëngatu fii la dikk fii ne ko góor gi man de dama bëgg a jël réew mi mu ne ko yow Senghor doo seet ni nga xam ne ni nga ci gën a tuutee ni nga ci gën a gàttee mu ne ko réew du lu ñuy xenu fañ koy xalaat mu summi ko boobu palto la amee palto yu ñuul yu njëkk yooyu mu summi ko tëddal ko fii boobu mu naa toog fii bindal ko ci gannaawam gi ne ko Senghor da seng waaw da seng loola la nag ba léegi yàlla nga ko fi ba ñaan gu nangu ba léegi ku fi dikk ak sa xaajo di ñaanlu boo dikkee buñ la ñaanalee insha allahu yàlla dana nangu ñaan nga yàlla na ci kii bokk yàlla na ci kii bokk yàlla na ci kii bokk barke yonent bi barke Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif barikàlla léegi dañoo war a jàll ci kanam. waaw léegi da ngay def ñaan rek léegi boo defee ñaan. waaw ñaanal ñu dem dañoo war a demaat ci kanam. waaw bismillah auzu billahi mina seytaan bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahi rahman allahu la ilaha illa huwa la taqusu sinatun bismillahi rahman nasi an qalla saraka wa rafa'na laka zikrak inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra wa idha bismillahi rahman qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahman qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahi rahman qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allati yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarin azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سلام يا سلام يا سلام يا سلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والسلام على المرسلين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إياك نعبد amiin yal na yàlla nangu ñaan lépp lu ñu di sàkku yal na yàlla defal ñu ko
moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw